الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغال بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغال بفروض وسنن. mbokk yi tombu tay bi dafay jëm rek ci xew-xew yi nga xam ne mi ngi xew ci àdduna bi te gën caa fees jamono ji ñuy wax ak yéen lenn ci dëkk yi nga xam ne ay yéefar ñoo fa nekk ñi ngi fitnaal dëkk boo xam ne ay jullit suñuy mbokki jullit ñoo fa nekk te képp koo xam ne yàlla dogal na sa kàddu mën na faa joti wala nga jàpp ne sa kàddu jotiwu fa waaye mën ngaa ñaan wala nga mën koo naqarlu ci bépp anam buñ ko mën a naqarloo jaadu na yell na ñu naqarlu ko bu wér a wér a wér a wér bokk yi nu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit mooy mbokkam ginnaaw ab jullit mooy mbokkam nag war nañu saa soo xamee ne jafe-jafe dal na ci mbokkum jullit ñu taxaw ko mu waxoon ne jullit ñi dañoo war a mel ni ki ab tabax da ngay teg birig teg ca ciment jël birig teg ca bu saa borom dogalee mu am fa waxtu jàpp ñaari waxtu ba ñett da ngay dal di gis dindi ko day dal di jafe te lu mu fay gën a yàgg day gën a dëgër moo tax jullit ñi ci seen biir noonu lañu war a mel kon jamono ji ñuy wax ak yéen dëkk bu ñuy wax Palestine dëkk bu ñuy wax Israël te ay yahud nekk fa ñi ngi jàmmarloo ak jullit ña nekk Palestine te ku dégg Palestine na nga xam ne barab bu sell la ndax barab bu ñuy wax baytul maqdis nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane woon wuti boroomam subhanahu wa taala foofee la xewe woon la tax ñuy rey ay jullit maanaam ci anam guñ ko mën a natt rek anam guñ ko mën a natt ak lu ñu war a mën a wax ne moo tax jëru ko su fekkente ne dañ ne suuf sa ñoo ko moom suuf jërtu rey ay bakkan su fekkente ne dañu ne dañoo jote ak luñ mën a jote jërtu rey ay bakkan benn bakkan sax wuru caa faatu loolu luñ mën a lijjanti la ci beneen anam moo tax may wax ne anam googu mën a natt ba jàpp ne anam gi war naa mën a tax ay jullit ay yéefar di leen faagaagal di leen rey comme ku yor ay xar wala ay ganaar loolu wax dëgg yàlla jëf ju ñaaw a ñaaw la te it jëf gënu koo ñaaw ñi ciy gëstu ñëpp nag te xóotal ci seeni gëstu ñu ci bari wax nañu ne am na ay dëkk yu mag yoo xam ne ñooy jàppale yéefari yooyu ngir ñu mën a faagaagal jullit ñooyu ak intérêt buñ ci mën a am ca loola bakkan yi ñuy rey dara àdduna jëlu ko moo tax aaya bi nga xam ne moom la suñ boroom waxoon ci alquran su fekkonte ne ñi ngi koy jëfandikoo jamono ji ñu toll jàpp naa ne jafe-jafe yi am ci àdduna yépp danañ ci mucc yàlla daa wax ci alquran ne wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafs ku rey bakkan dañ laa war a rey amul masla wal ayna bil ayn ku jam bëtu jàmbur wala nga gaañ bëtu jàmbur dañoo war a gaañ sa bët wal anfa bil anf ku gaañ bakkanub jàmbur baa nga dagg bakkanub jàmbur dañoo war a dagg sa bos waaye wal uzna bil uzn ku dagg noppub jàmbur dañoo war a dagg sa nopp wa sinna bi sin bëñub jàmbur sax boo ko dammee dañoo war a damm sa bëñ waaye wal juruha qisaas naka noonu ay gaañ-gaañ sax dees koo war a fayentoo mbokk yi moo tax suñ boroom lu mu wax rek loola daa gën su fekkonte ne adduna si tey ni ñu yombalee rey nit wala faat bakkan ci ay yu dul dara
su fekkonte ne li yàlla wax ñu ngi koy jëfandikoo nëga ni kon jàmm nee na ñooy tàmbalee ko ci sàcc ku sàcc ñu dagg sa loxo as-saariqu was-saariqatu faqta'u aydihuma waaye jazaan bima kasaba maanaam loolu seenug fay la ñoom ndax ku mën a bàyyi ba guddi nga dugg ci néegi jàmbur yi jël alal jàmbur yi baa nga dugg ci këri jàmbur yi jël alal jàmbur yi kooku yeyoo na nag am mbugal muy dal ci kawam moo xam ne koo ko gis da nga xam ne kii daa fekk alal jàmbur ji yoonam nekkut mu fas yéene koo sàkkal pexe te yàlla ni muy aaree bakkanu doomu aadama noonu lay aaree ay alalam kon lii xew Palestine ci jamono ji ñuy wax ak yéen jëf mënta gën a ñaaw lool jàpp ay nit di leen rey wax nañu ne lu mat ay junni nit faatu nañu ci ay attaque ci ay bombardement yoo xam ne ñi ngi koy amal foofa Israël di ko def ci loo xam ne teguwut fenn Palestine jamono ji ñuy wax léegi dëkk su ndaw la te bu njëkkoon dëkk bu rëy la woon lu tax la ci ëpp Israël mi ko jege noggatu na ko ba la ci ëpp mu nangu ko buñ ko doon misaal ci Sénégal dañu naan nangu na Ndar nangu Thiès nangu Diourbel nangu Kaolack nangu Tamba nangu Ziguinchor léegi du Sénégal desi jeex na tàgg kon jëf jooju di am jaadu na jullit ñépp maasee di ñaan yàlla ab jullit nag ak addu'a silahul mu'min loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ginnaaw ñaan mooy ngànnaayal jullit kenn ku ci nekk foo toogee rek na sa xel di nekk ci jullit ñooña ta nga leen di ñaanal yéefar yi nga xam ne ñoo nekk di dal ci seen kaw yàlla na yàlla alag leen ci gën gaa gaaw ndax ab jullit moom képp moo yeyoo des ci kaw suuf ndax moom mooy ki nga xam ne moo mën a dundal suuf si kon bokk yi lii xew lu mat a bàyyi xel la waaye nag mu am ay responsabilités yu bari yoo xam ne nit ñi am nañ ko ci tàmbale ko ci nit ñi ci seen jëmmi bopp muy naqarlu ko tey ñaan te luñ ci man ci taxawaay ñu def ko waaye tàmbale ko ci ñi nga xam ne dañuy wax ne ay kilifay diine lañ wala ay niti diine wala réew yi nga xam ne ay réew yi diine lañ tàmbale ko ca barab bu mag ba nga xam ne fa la kaabatal musharraf nekk ndax ñoom suñu taxawoon taxawaay bi ñu war a am war a taxaw dëgg-dëgg jàpp naa ne lii xew nii Palestine du xew yegg ci tamit yeneen réew yi nga xam ne ay jullit lañu tàmbalee ko ci Iran ak yeneen réew yu bari am nañu doole seen kàddu jote na te it fañ mën a wax mu yegg fa xëy na ñu bari ci ñun seenu kàddu jotewul foofa te lii xew nii lu mat a wax la bu weesoo loolu tamit gépp kilifa diine gu mën a yëkkati sa kàddu man caa wax te nga jàpp ne boo ca waxee dana am njariñ boo ca noppee bu ëllëgee yàlla dina la ko laaj ak koo mën a doon ndax yonent bi nee na kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kenn ku ci nekk ci yéen ab sàmm la te kenn ku ci nekk ci yéen daañu ko laaj lañu ko sàmmloo woon naka la ko doon sàmmee imam bi ab sàmm la ca lañ ko dénkoon kilifa ak diine gi ab sàmm la ca ñamu jiite sëriñ bi ab sàmm la ci ay taalibeem njiitum réew ak koo mën a doon ab sàmm nga ca ñañ la dénk ña nga jiite kon ku ci mën a wax rek jaadu na nga wax ci ndax mbir mi wax dëgg fi mu ne fa dayo metti yegg na fa wala sax mu weesu ko ndax bis bi set ñu ne rey nañ fa ay téeméeri nit loolu bokk yi lu ko gën a metti yàlla sàkku ko te sànq dundu doomu aadama ci kaw nga mën a yëkkati sa kaddu ngir dundam googu mën a jag ku ko def ku nekk bu ëllëgee da nga ko layoo ak sa borom yawmal xiyaam misaal mi ma ciy joxe
benn nitu yàlla ku mag koo xam ne am picc daa dugg ci këram waddal fa dara loola dis ci moom lool tam wóor ko ne picc mi li mu fa waddal nii ci biir kër gi bu ëllëgee yàlla dina ko laaj picc mi la mu fa waddaloon ba mu ko fa waddalee ba noppi noo def kon kooku xam na responsabilité bi nekk ci jiite aw nit xam na responsabilité bi kon kenn ku ci nekk ci nun war ngaa xam ne liy xew ci jamono ji ñu toll ci réew moom yi nga xam ne mooy Palestine di suñu mbokk jullit lu metti la tey lu mat a ñaan la waaye lu mat a def taxaw seetlu la ndax ay yéefar yuy rey ay jullit moom loolu wax dëgg nag baaxu wuñ koo gis te barki démb rek wax nañu la fa faatu ci ay nit ci benn barab boo xam ne barabu noppalukaay la ñu dóor fa ay bomb yu bari ay junni nit faatu fa loolu wax dëgg yàlla lu ko gën a metti yàlla sàkku lu ko gën a metti yàlla sàkku kenn ku ci nekk natt ko ci sa bopp tey fii ñu toog di wax yàlla bu ko yàlla dogal bu nu fi sànni woon luy faat kenn ci ñun du mucc kenn ginnaaw ñun dañoo bëgg a mucc ni ñu bëggee muccal suñuy bakkan muccal suñuy njaboot nanu ko yéene nag suñuy mbokki jullit yi nga xam ne ay yéefari ñi ngi leen di def ñaawteefu toll noonu te muy lu mat a taxaw kon ñu xam ne lislaam diine la joo xam ne dafa xër yittewoo dundu xeet wi du ko yittewoo lool daa yittewoo xeet wi am jàmm yittewoo xeet wi nekk ci sécurité boo gisee yàlla atte yim dogal yépp da ngay gis ne daa bëgg nit ñi am sécurité ku sàcc ñu dagg sa loxo kuñ dagg sa loxo dootoo sàcc ku rey nit ñu rey la kuñ xas rey kay dootoo rey kenn am na ñoo xam ne seenu dund yépp buñ la waxoon liñ faat ci ay bakkane doomu aadama nga ne déedéet te ñu ngi continuer di dund bu fekkoonte ne ku jam bëtub jàmbur ñu jam sa bët kon léegi tey bu soobee yàlla ay silmaxa dana néew ci réew dana néew ci adduna bi waaye ñàkk a toppatoo ndigalal yàlla yooyu moo jur yëpp ak itam jullit ñu ñàkk a bennoo ndax bu ñu nee jullit ñi mat nañ 2 milliards ak lu teg tañ ne adduna bi mi ngi ci juróom-ñaari milliards ci ay nit ñu ne jullit ñi mat nañ ca 2 milliards ak genn wàll jëm ñett te bokkuñu te ña ca des bokkuñu ay diine yuñ bokk wax dëgg yàlla jullit ñi bu ñu booloo war nañu mën a am doole ñàkk booloo moo fi nekk bu fekkonte ne tey réew mu mag ma nga xam ne fa la lislaam wàcc di makkatal mukarram muhammad sallallahu alayhi wa sallama feeñe fa jamono su fekkonte ne ñoom ci seen jëmi bopp taxaw nañ taxawaay bi ñu war a am xam ne lislaam diine la joo xam ne linnaasi kaafatan moo ko tax a jug màkk képp taxu ko jug ak mbaax dëkkut fenn am na ñoo xam ne mosuñoo dem màkk te kenn gënu leen a jege seen borom subhanahu wa taala kenn ëpp leen ab cër ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ahmadou Bamba doy na ci misaal musaa ji màkk ci zahir waaye ku xam diggam ak yonent bi ku xam diggam ak yàlla da nga xam ne kenn ëpp ko cër kon nag l'islam diine la joo xam ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi la yàlla wax kon ñoom ñi nga xam ne fa la l'islam wàcc ci ñoom taxawaay bi ñu waroon a am bu ñu ko taxawoon ci benn la jullit ñi wahdatul umma mooy xeet wi bennoo nekk benn yi musiba mu wàcc ci benn réew yeneen réew yi ci des yépp taxaw temm ngir saafara loola mbégte mu ñu war a amal réew yépp taxaw ngir mbégte moomu sax bu soobee yàlla léegi tey jullit ñi ñu weg leen waaye yéefar yi ba ñu leen bëggee néewal doole day fexe ba tàqale leen fexe ba jullit ñi seen jëm bopp duñu déggoo bi ci njëkk rek problème mu déggoo ci l'islam la ñuy njëkk am kenn ku ci nekk jàpp ne sa l'islam moo gën a baax l'islam yi keneen te l'islam moom jenn inna diina inda allahi l'islam jenn la du ñaar l'islam ji nekk Sénégal soo ko jëfandikoo ni nga ko war a jëfandikoo moog l'islam ji nekk Makka ñooyam amuñu wuute l'islam ji nekk Makka
moog lislaam ja nekk Yaman nekk feneen ak feneen ñooyam moog lislaam ja nekk Madina ñooyam moog lislaam ja nekk Irak Inde ba ci Indonésie ñooyam da nga dégg réew mel ne Inde ñu ne la réew moom moo ëpp ay jullit ñu mën a taxaw bëgg a jël lislaam bëgg ko yemale ci benn wet bokk yi loolu ngaañ la goo xam ne sab noonu da ciy taxaw ngir exploiter loolu ku mu bëgg a néewal doole ci say dëkkandoo da koy néewal doole te doo wax kon bokk yi waa lislaam war nañoo xoolaat seen bopp waa lislaam tamit war nañoo jàngataat seen bopp bu baax a baax a baax a baax a baax benn la seen bopp def seen bopp muy lan ndax nooni lislaam yi taxaw nañ tam ngir lan fay lislaam ak niti lislaam yàlla waxoon na ne yuriduuna li yutfi'u nuur allahi bi afwahihim ñoom lañ bëgg lay seen yéene mooy fay leerug lislaam wala leerug yàlla ci seeni gimiñ waaye wa yaaba allahu illa an yutimma nuura loolu yàlla la neexut du am leerug yàlla kenn mënu koo fay ci kaw suuf kon ginnaaw leerug yàlla kenn mënu koo fay ci kaw suuf nag jullit ñi war nañoo sukkandiku ci loolu ba mën a jàmmaarloog képp koo xam ne noonu lislaam nga te dara jiituwu ci nag def seen bopp benn di xàccandoo di dóorandoo yi lislaam digle ñu fexe ba di ca góorgóorlu seen kem kàttan te di ko jëfandikoo yaxfirullahu lana wa lakum wa li jamii almuslimin alhamdulillahi karim zilminan ala siqayi bi furudin wa sunan alhamdulillahi karim zilminan ala siqayi bi furudin wa sunan